إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل إن الذين بايعوا الرسول بخدمة قد بايعوا الجليل نجوا من السخاء والإفلاس والناس. léegi nag ki nga xamante ni daa bëgg yàlla moom dimbali ko maanaam addunaam baax allaaxiraam baax aajo ju mu am bu ko jullee julli gii may joxe bi may waaj a joxe nii ci alhamdulilahi rabbil alamin suñu borom day faj loolu moom. kon dama ne huwallaahu ahad allahu samad. léegi huwa moo njëkk. da ngay njëkk a julli ñaari rakk bu ne nga tari ci fatiha ak 11 suratul ixlaas. 11 lixlaas. waaw rakka bu njëkk bi waaw rakk bu njëkk bi. bu ñaaree bi tamit fatiha ak 11 lixlaas nga sëlmal. après nga demaat ci deuxième rakk bi. fatiha ngay tari ak 66 suratul ixlaas. 66 lixlaas. 66 lixlaas. nga demaat ci deuxième rakk bi tariwaat fatiha 66 lixlaas nga sëlmal. kon ñaar dem na. mu des ñett. léegi huwa dem na allahu dem na ahad léegi troisième rakk bi da ngay def fatiha 13 lixlaas beneen bi ci topp nga def fatiha 13 lixlaas nga sëlmal. léegi am nga ñetti sëlmal. am nga ñetti sëlmal ñeenteelu sëlmal bi fatiha ngay def 66 lixlaas defaat fatiha 66 lixlaas sëlmal mu des benn. léegi boobu nag da ngay def fatiha 135 lixlaas maanaam rakka bu ci nekk 135 maanaam ci taxawaay bi ngay def fatiha. waaw mën nga yor sa kurus sax. waaw def 135 lixlaas. waaw deuxième bi tamit nga defaat 135 lixlaas boo paree loolu lépp boo ko dajalee mooy nekk alhamdulilahi rabbil alamin mooy 582. léegi boo sëlmalee ci dernière rakka bi da ngay toog nga jël sa kurus nga def alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ba mu mat 582. 582. waaw alhamdulilahi rabbil alamin. waaw léegi nag boo noppee nag nga jàng juróom-ñaari salaatul fatiha nga ñaan mboolem loo bëgg. aajo ji lu mu mën a doon sunu borom dana la ko fajal.